jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax topp ngeen ju topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñu ngi jàkkaaroo ki nga xamante ne Imane la kenn dootu ko présenté ci TikTok bi mu doon influenceuse boo xamante ne gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ci plateforme yi te ñu fas yéene si xam waxtaan te nag peut-être mën na génne lépp lu ko metti ci art bi waaye tamit mën na génne lépp lu ko metti ci showbiz bi mais laataaloo dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokku internet Imane maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd ba maa ngi sant samay ñaari waajur di leen nuyu bu baax a baax waaw di nuyu ñi ñuy seetaan. Imane ginnaaw ba ñu la nuyoo dañuy daal di tàmbali waxtaan bi parce que ku la xam la ci TikTok bi waaye ku la ràññee ku ne gis na ci TikTok nga doon benn influenceuse boo xamante ne yaa ngi ci ngay dégg lu ne fan yi ñu gis problème bi nga xamante amoon nañ ko kooku yeela loolu dinañ ci daal di ñëw affaire exhibit dinañ ci daal di ñëw mais dañ la gijoon gis nga raar jékki-jékki doon TikTok ba si yàgg jékki-jékki benn instant gisatuñ la ñuy faral di wax Imane dafa jeex Imane lan mooy problème bi Imane day suus Imane day nangam lu Imane lan moo doonoon problème bi ak raar gi. waaw raar bi moom lenn rek la woon peut-être toog naa fi benn 1 mois wala plus dugaluma ay vidéo c'était juste que waaw dama xawoon tawat mais sant yàlla waaw maa ngi tane bu baax a baax sur ce nag ñuy wax ci jeex bi ak Imane day def lii wala day suus wala ay day màndi dañ ma xamul waaw peut-être dañ ma xamul mais ñi ma xam fréquenté ma xam nañu ne cigarette moo gën a ndaw soxlaw ma ko nekkul ci samay vice bokkul ci samay bëgg-bëgg te moomoo damay wax lenn pour ñëpp xamandoo ko pour une bonne fois pour toutes wallahi wa rabbul kaaba képp ku ma seedeel ni Imane day tux wala day naan wala Imane day suus barke alxuraan moo gën a foor ci lu yàlla sàq su àllaaxira dinañ ko layoo du ma ko jéggal nit. doo ko jéggal nit. wallahi du ma ko jéggal nit. mais yaa ngi faral di dégg loolu. maanaam avant may xamanteeg nit ki dañuy xamanteeg man ñu toog mu ne ma Imane ku ma waxoon ni yow doo suus wala doo tux wala doo màndi dama naan du dëgg ndax fit bi mu ngi ci yow. mu ne ko non nit ki mën nga am fit ñu gis la nga am xadar wala nga am noo mel ñu yaakaar ne yow yaa ngi jëfandikoo wala yaa ngi utiliser lenn lu lay tàggaleeg sa sago te yàlla xam na ni musul am ci àdduna comprendre nga mu ne ma Imane maa ngi jéggalu ma ne ko wallaay jàppalu ma la dara mais képp ku nga xam ne yaa ngi koy seedeel sama ginnaaw mën nga ma tooñ nag baalu ma baal la parce que nit laa jullit laa xol laa yor mais nga wax ko foo xam ne fekkee ma ko wala nga ma koy seedeel te amul àllaaxira dañ koy layoo du ma ko jéggal nit. doo ko jéggal nit. wallahi du ma ko jéggale. kon moo yooyu yaa ngi koy faral di ko déglu bari Imane day suus Imane li waral jeexaayam bii nii du hasard nangam yow li nga leen confirmé mooy que yow da nga feebaroon. waaw dama feebaroon et que léegi maa ngi sant yàlla mais wallahi su ma sañoon tey jii nii damay dem jàpp ba set ñu tegal ma kaamir ma dóor ci sama loxo ni musuma utiliser lu mel noonu musul am sama àdduna. doo fréquenté tamit ñuy def loolu. waaw mën naa leen fréquenté nag parce que man xale laa maa ngi nekk di dund sama vie. damay génn dem soirée dama fay gis ay nit yu koy def mais man duma complexe man dafa am fu ma jugee am fu ma toll jolof laa te dama ci fier ba ma fay jugee sama famille dafa am ñu nangu pour sama yaay bàyyi ma ñëw ndax xam li ma bëgg man sama yaay rek mën naa ni moom kese ma xam moom day wax ne nit yi mën nañu wax lu leen neex mais barke alxuraani karim daf ma xam ndax musul am yaqin wala mu am yaakaar ni man damay utiliser lu mel noonu mais daf may wax ak ni nga jeexee ni ak nit ñi xamuñ sa feebar dañ naan loolu ngay def parce que amaana ñu koy def noonu la ñuy mel mais yàlla nag mooy bind mooy sàq mooy tegaate mooy dindi moom lay neex yàlla moo ma joxoon yaram moom la neex mu dindi ko bu ko neexee léegi ma amaat ko melaat nu ma neex mais lu am rek ñun dañ siy sant yàlla bu baax a baax. est-ce que nekkul milieu bi nga nekk boole ko di leen fréquenté wala même boo leen fréquenté wu sax boole ko di leen xam taxul parce que léeg-léegi nga ànd ak nit mu am benn ci yoon bu mu nekk yow doo ci nekk mais ñu lay gis nga ànd ak moom bu yàggee ñu tàggale ci yoon boobu noonu est-ce que nekkul looloo tax sénégalais jàpp na ci loolu nga ne. waaw xam nga nit dem na soirée te tuxul naanul mandiwul. c'est-à-dire que yow ñooñu soirée nga leen di gisee mais fréquenté ak ñoom. waaw fréquenté wu ma leen soirée laa leen di gisee su ma leen gisee ba gis soit dañuy dem Almadi soirée Sidi Diop wala genre Wally Seck wala artiste bu mu mënti doon mu ngi tëgg ñu am envie génn samedi jot ñu génn waaw parce que ñun jolof bu ma nekkoon sax suñu famille sama tante tata Marème maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax des fois day wax ne man mënu ma dund sama ndaw ba pare yéen ma leen koy tere comprendre ngeen mais xam leen seen bopp te loolu dañu ko yaree maanaam mën nañ génn dem fu nekk mais xam suñu bopp ci ñun la nekk loolu moo tax yu ñàkk fayda duñ ci xaj te duñ ci dugg loolu la.
ginnaaw loolu benn ponk la woon boo xamante dañ koy daal di waxtaanee rek parce que jeex bi dafa bari heure booy live iman li nga jeexee lan la ñi naan sa appartement yi ñi naan sa meuble yeeg nangam naa lu ne dañ koy fara xam nga man mënu maa dëgër fit lu ne maa koy daal di wax mënu woon ñàkk nga daal koy leerale sénégalais yi nga xamante ni peut-être ñooy commentaire nga wax leen ko mais ginnaaw loolu dafa amal benn actualité bu bees bu fi xew sa diggante ak Yella xaw ma Yola ngeen ku nekk di wax sa morom ki naan indil Yella ki naan nangam problème bi luy problème bi parce que daf la tege ci ñi nga xamante ni ñooy carte xaalis. waaw xam nga nit ki di def dara ne la man dama koy def te dawuma ci dara amul lu ma ciy ragal man damay carte xaalis te dama ko assumer carte xaalis dafa aram ok amul problème mais loolu sama diggante la ak yàlla bëri na yërmande goo xam ne man mën naa carte xaalis ndax si ay situation wala des choses comme genre quoi ma jéggalu ko mu jéggal ma waaye diggante nit ak nit yàlla daf ci maandu Yella moom du yàlla bay taxaw ne lii ngeen war a def wala la li ngeen war a def su amee conseil bu muy joxe na ko jox doomam bu mu jur wala mu jox ko fameem wala raqam wala magam mais ñun xamuñu ko tamit ci réseau yi la ñuy gisante nii rek nit nag bu la jëlee taf la moomoo fii li fi araam nit yi di ko def bari na de moomoo musique dafa araam nit ñaa ngi koy def am ñu leen siy bëgg làmb dafa daganul dafa araam nit ñaa ngi koy def am ñu leen siy bëgg ñu siy tekki football waxi nopp réew mi yëpp li fi sàngara dafa araam nit ñaa ngi koy naan di ko jaay ay baar bëri ci réew mi est-ce que wax nañ ci kon maanaam sénégalais yi ñoo war a yeewu xam ne Yella il est grave malade. ah bon. waaw psychologiquement moom il n'est pas bien. loolu noo ko xamee. moom déjà wax na dafa feebar moom feebaram kenn wax la ko moo ko waxal boppam de un deuxième feebar bu mu am mooy xol bu bon te boobu moom Viviane leer na ne neen dafay rey boobu moom ku ko ci moytuwul dee bu brisque ngay dee xam nga waroon ngaa dee sax sa heure te temps jot ñu xam ne yow mi da ngaa feebar ñu ne kii kat léegi mu dee mais boo ci boolee xol bu bon sa dee day gën a gaaw. mais est-ce que nekkul promouvoir bi nga ne promouvoir application yooyu noonu gars yi di carte nekkul looloo tax mu leen di taf. waaw promouvoir bi. parce que nag dañoo nekk ci réew moo xamante ne dafa am ay réalité. waaw ñun bu ñu ci tafee moom dafa def lu ko neex ñi nekk ay ambassadeur 1xBet te waxul ci ñoom ñu nekk ay nit yu mag ay nit yu siiw. ay nit yu nit ñi xam. léegi Sidy Diop de signé na de ambassadeur 22bet la de. waaw gis nga mu ngi noonu te loolu lépp ay wàllum carte la du dëgg kon moom ak ñu wax ak état wu Sénégal moom bu amee lu muy wax na wax état Sénégal lan moo tax mu autoriser carte xaalis ci réew mi man contrat bi dugguma ci noonu rek de. am noo ci duggee. dafa am nu ma ci duggee contrat bi dama ko signé ndax état wu Sénégal de un moo njëkk a autoriser carte xaalis biir Sénégal kon ñun buñ ko carté ñun amul lum ñuy wax su amee lu muy wax naka dem wax ñi nekk ci kaw waaw loolu bu garab gii boo ko bëggee daaneel doo ñëw di dagg ay xob yu ndaw ci suuf ngay gor. kon jàpp nga di wax bi muy wax ni mënu ci dara day wax nii rek mais teewul booy yi bëgg a carte dañ carte. chaque jour ñu ngi carte sama estati boo ko xoolee léegi maa ngi wax kuy joué. waaw kuy joué de tàmm ngeen ko trop. barki Seydina Mohamed booy joué dama naan la ñëwal man forcé wu ma kenn da nga bëgg nga joué dama lay won nan ngay def ba dem joué nga dem joué sa bopp soo ne man nga bëgg ma joué la lu neex mais sénégalais ñoo war a gëm yàlla parier bu amul perte fan la am ci réew mi ban application buy parier moo amul perte joué gagné la wala perte soo perte na da ngay muñ nga gëm yàlla ndax yaa si duggoon pour am ci dara boo demee ba perte fekk la ci gëmal yàlla nga xam ne perte nga. mais Iman est-ce que bi ngay opté doon influenceuse wala nga doon tiktokeuse da nga jëloon sa bopp pour def ko carrément su ma ñëwee damay opté wu pour doon koo xamante ne damay promouvoir carte parce que tey am na ci ay célébrités yoo xamante ne wala ay tiktokeuses yoo xamante ne ay tiktokeurs tey ku leen proposé woon li nga xamante ne moom mooy ay bëgguma tudd quoi di publicité pour ñu promouvoir carte ba léegi ñi ngi bañ te dama koy gis mais lan moo tax yéen mënoo leen a bañ loolu. dëgg la tiktok bi moo doxul wala yéen ngeen ci nekk nii am tur bi mais dafa kii wala luy problème bi. dëgg la peut-être ñoom dañuy bañ ndax am nañ ci lu ñu jàpp wala am na lu leen gënal waaw ku amul ci nag loo jàpp wala lu la gënal da ngay jàpp ci li fi ne instant bi naar bi moo fi nekk moom la ñuy topp ba keroog leneen di ñëw du dëgg. mu ci dara de. jërë ngeen jëf. waaye lu ne mën nga topp la la gënal ndax nag wax dëgg fa yàlla ku nekk ci amoo loo jàpp nag la nga bëgg a jàpp ca loolu moom duñ ko bañal kenn waaw mais Iman ñu daal di ñëwaat ba léegi TikTok bi nga xamante ne moom ngeen faral di nekk influenceurs yi ak yéen influenceurs yi
noonu la nga koy dundee TikTok bi dégg naa dañ ciy nekk nii rek wax dëgg fa yàlla mais wax dëgg fa yàlla sutura daal moo ci am mais amul xaalis. waaw man TikTok bi nag bi ma ciy dugg du buzz laa ci séentu wala xaalis parce que nag moo boo duggee ci benn mbir buzz dugal la ci wallaay da ngay gaaw a xaw ma nu ma ko mën a expliquer mais doo ci arrivé ci fi nga bëggoon a yegg doo fa àgg xam nga lu tax bu fekkee de un buzz moo la si dugal su ma génnee nit yi ne waa imaan kii du imaan dugg si tata bu subaa dama naan dootuma yëg tata léegi taxi laay jël te yoruma bu fekkee ni xaalis moom si dugal tëdd rek ñu wax ko te dee. wallaahi. bu dee jigéen nga. bu fekkee jigéen nga. xaalis moo la ci dugal. tëdd rek. kon booy jigéen ñu ngi tëdd lu neex booy nga xamante ne xaalis lañ ci dugal. maanaam sénégalais yi Sénégal lañ fi wax li fi nekk te dee amul benn góor bu la fiy defal gratuite te proposé wu la promotion canapé. dëgg la. loolu moom lu leer laa leen di wax gis nga moomoo man mii li may góore nit ñi di ko coow. moom li may dëgër nit ñi di ko coow xale yi góor yi xeebuñu yéemuñu barki Seydina Mouhamed man su fekkoon ni man loolu gëm naa ko te bëgg ko dépassé naa fii su may dem Jolof oto bu tooy xepp laay yóbbaale sama yaay këram gee muy tabax àgg na waxuma ay waxu loo xamante ni wax lu waye di la de wax dëgg laa lay wax. kon yaa ngi jot ay promotion canapé ay proposition mais gëmuma loolu moo dafa am benn xale bu jigéen bu wax keroog ci TikTok bi bëggoon naa ko tontu mais dama xool ba xool jarul tontu mu ne mais occasion baax ni pour ma tontu ko mu ne xale yi jigéenu Dakar wala Sénégal ñi fi am ndaw amul ko am ndaw la wax moom lii mi am fit moomoo boo ma tegalee kaamir léegi ma dóor ci sama loxo ne li fi nekkoon bu fekkee judduwaale naa ko ba tey mu ngi fi waaw lu neex góor musul xam lu ma saf barki leeru alxuraan loolu moom sañ naa ko waat jàpp ba set muuru ñëw toog ak sénégalais téye sama kaamir dóor ci sama loxo ne leen góor musul xam lu imaan saf ndax am naa fulla googu danga may wax ay affaire yu ñàkk fay dama teg la ni tege parce que personne ne paye mon loyer de personne ne me donne à manger bu ma xëyee maa jëndal sama bopp lekk naan yaakaaruma ci góor pour am li ma bëgg a am yaakaaruma ci góor pour àgg fi ma bëgg a àgg waaw ni mu amee ñu bon nag noonu la amee ñu baax. ma ne ko góor ñi yéen ñi nga xamante man de yëkkati na loxoom waat teg mu jëlee si ni góor musu koo teg loxoom en tout cas. tamit góor musu koo teg loxoom góor musuma. góor réew mi daal day war na leer góor teg la loxo moom yomb na mais góor musuma tëddee na leer. nay leer ayca bi nga noonu saa su ne comme ni nga koy daal di andi rek Iman moom dafa engagé tey vraiment mu doon loo xamante ne mënu woon ñàkk ñu koy waxtaanee Iman nga nekk ci réew mi bokk ci réew mais nan nga gisee seen milieu bi yéen ñi nga xamante ne peut-être yéen la ñu woowee ay tiktokers parce que ñu si bari nee nañ bu ñu bëggee jaayu dañuy ñëw ci TikTok bi. waaw TikTok bi ku nekk ak li la fi andi rek man bi may dugg ci TikTok bi c'était juste pour défendre ñi nga xam ne maanaam amuñu kàddu balaa may am na ñoo xam ne maanaam dinañ bëgg a wax dara moomoo duñ ko mën a wax peut-être fi ñu ko war a waxee ñi leen fa war a topp ñu rafa da ngay bëgg a wax dara sax yow nit moo la koy waxal man ñooñu ñoo taxoon ma nekk fi ay nit koo xam ne dafa dund lu metti wala nit koo xam ne chaque jour ñu taf ko wax ko lu bon man heure bu ma tafee nit lu baax laa ko waxal man bu ma tafee nit rek man même boo ma waxee lu bon nga taf ma wax ma lu bon su ma la tafee dinaa la wax loo xam ne yow boo ko déggee sax di nga xam ne kii nii lu may wax lu am la mais ñi nga xam ne dañ fi dugg tamit pour jaayu wanewu nit ku nekk ak li la fi dugal waaye nit ku nekk ci li nga nekk yal na la ci yàlla jàppale su nekkee ci lu baax nga avancé si bu fekkee ne ay caaxaan la yal na la yàlla wàññi man moom sama bopp doy na ma misaal aw ma conseil bu may joxe ndax maa ngi carte xaalis loolu la ma sénégalais tàppel te sama carte xaalis dama see fier man ak yàlla la yoonu kenn nekk si kon nañ ci maandu maa ngi sama bopp. ayca mi ngi noonu dañu koy daal di daaneel mais mënuñu koo ñàkk balaa ñu koy daaneel comme fi ñu la fekk nii ki nga xamante ne moom ngay liggéeyal moom mooy Zo Beauté cosmétique mu woote bés bu rëy nag le 7 incha allah le 7 décembre sa relation ak moom fan la commencé parce que nag jaaykatu diw yi bari na ku nekk ngi jaay mais lan moo tax nga taamu ko pour liggéey ak moom loolu dinañ la ko laaj sa diggante ak Zo. waaw Zo nag daan naa ko dégg wax dëgg fa neex yàlla ma dégg sama benn xarit nday Masi bu dëkk fii si koñ bi naan maan ay Zo Bibis Ndiaye moom lay liggéeyal Bibis chaque jour fii lay romb mooy suñu clash ba temps man ak Bibis may dégg turam nag waaw mais mosuñu woon a am relation un jour je pense que am na benn waay bu ñuy wax Momo moom laa dégganteel mooy yow mii ndeysaan ma dégganteeg yow nga ne ma Iman ma ne la naam nga ne ma
war nga mën a liggéey ak Zo de parce que déjà sore woo leen yéen a bokk koñ dinaa la boole ak moom ngeen liggéey dinaa la jox numéro am jox ko sa numéro ndeysaan te boobu ba léegi wallahi liggéey bi amul lenn lu ma si mës a réccu barki alxuraan billahi wallahi wa taala li may wax ni sama xol laa ko tibbee te lu jóge si xol amal na si xol lay dellu amuñu fayam yàlla mi am fay la ñuy wax yàlla fayal ñu ko maanaam moom jàppee wuñu sax ay employé ay doom la ñu jàppee ndax musul wax ak man sama doom ji rek laay dégg si moom barki alxuraan ma def ko sama papa ndax maanaam yëg-yëg bu mu am si moom dama jël sama yaay andi ko ba si moom présenté ko te sama yaay du ma ko présenté nit ku ndaw du ma ko présenté ku xamul lu mu bëgg mu nekk nag ambassadeur ku si liggéeyam mu xarañ si parce que am na benn xale bu jigéen bu ñuy wax jeebaa bu ma ko booleel mu jox ko gaam te marron mais wallahi kooku def si kontaan ne ma xoolal sama xam yu ma amoon sama kanam léegi yëpp deñ nañ ndax Zo boutique cosmétique muy jaay ay produits yoo xam ne maanaam macha allah man daal dama kontaan si moom billaahi ndax li mu def nii lu rëy la xool ay xale yu nekk si TikTok bi am ay vues kese amuñu xaalis mu jël leen di leen liggéeyloo di leen fay xaalis boo xamante ni maanaam du tardé loo ci bëgg a def su heure ba jotee xaalis boobu noonu yow da nga koy jot rek yaa ko fi am moom nag mu nangul ñu loolu noonu jàppale ñu te yàlla rek tax man ndax loolu jàppale laa ko mën tuddee ndax bu fekkee visibilité amal na ko boppam di kontam ñaata abonné moo fa nekk boo taalee live am ñaata nit ñoo koy suivre loolu yomb na di taxaw rek di wax mais dañoo jàppale ndax mi ngi naan ñii lënkuwuñ ci dara wéeruwuñ ci dara kon dañ koy sant di ko bàyyeek only God. Aïcha jërëjëf Imane comme ni nga ko daal di waxee rek Zo boutique cosmétique lay doon moom lay daal di liggéeyal ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne même bu ñu leen tuddul sax yaa ngi leen di gis di la kontaane bu baax lan nga daal di tàggatoo. Aïcha di la santaat di la gërëm ndax lépp bu waaw yàlla daal maanaam bu ñu boolee ak Zo sa loxo la ko jaare la yow kon ku santul nit mënoo sant yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax moomoo di kontaan ci yow di la wax ne li ñu defal du lu tuuti fàttewuñu ko du dëgg di gërëm ñëpp di leen wax nañ waaj le 7 incha allah suñu inauguration nouvelle boutique boobu noonu mbeddu Fass yëmbal waaw talimaam jaare incha allah le 7 mooy samedi gannaaw suba incha allah di kontaan ci ñëpp jërë ngeen jëf. acca rendez-vous le 7 décembre incha allah rabbi ak Zo boutique cosmétique waaye tamit dinañ jox nag di daje beneen incha allah di leen jaajëfal mbokku internet yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon bàyyi xel ci live SN ak Cinevox Plus ba beneen incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup.